Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp di siyaare sang sépp ngir kàddu yi ku mu dox ba àgg ci moom ci sang si noonu koy jéggalu waaye dañuy fàttali sunu mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ñoom yoon wi leen fàttali wax ci sëñ Tuubaa jam waxoon ci ne wala taqul li ahadin kadabta aw xulta gayra alxaqi aw axtaata waxoon nit ne nam ko waxee ali lisaana xawal xayr ak la muy juufu te la nga bëgg lépp am na nga bëgg lépp li nga xam tàmbalee foofu wax ji bëgg a fàttali murid yi nee na yoon wii sëñ bi da ko nos ca li gën ci lislaam yi gën ci lislaam yi gën a gànjër ci lislaam moom nga sëñ bi jël dëxëñ ko ci biir ak taalibe nga xam ne kenn mënta am ak taalibe te doonu ab sunna yu sax bu dëggu ndax li gën ci lislaam la sëñ bi jël yéree ko murid yi def ko ci ñoom te gën a gàññu ci lislaam te loo ci dem nag loo ci loo gëstul loo xam ne ngëneel la ci lislaam boo xoolee ci yoonu murid bi gis ko fi boo xoolee ci nga xam ne nii dañ ko caa fonk lool sàggane wuñ ko ca waaw sëñ bi nosin woo wala nos melokaan wi jullit bi war a mel ci ni mu gën a war a gën a yiwe ni mu war a gën a amee yar ak i teggin murit boobu la sëñ bi waajal kon seytaan naka jëkk xam ngeen ne moom dox diggante jaam ñi ak seen borom ak seen texe rek mooy yitteem sëñ bi dafa dikk ngir xettale jaam ñi dox seen dégg safara seytaane moom safaan ba mooy taxawaayam xëy na moo indi nag ci biir yoon wi waxi ñu ñaaw ak i saaga ak yu ni mel waaye nag ngir ndaw ñi xam ne bokkul ci yoon wi loolu ku koy def moom jëm boppam la concerné moo xam la tax mu koy def waaye la muy def moom du yarunu sëñ Tuubaa du doxin woo xam ne bokk na ci yoonu sëñ Tuubaa wi it nga xam ne mag mu ñàkk bi yar mën a yaru tarbiye wuñ ko tàmmaluñ ko wax ju baax mën nay def lu mel noonu waaye nag kooku kon na ñëpp di xam ne yorub yarub sëñ Tuubaa tarbiye wuñ ko ci yoonu sëñ Tuubaa wi nit la koo xam ne lu ko neex def te kuy def lu la neex def nag faw da nga dajeeg lu la naqari te am na ñu jug ci yoonu sëñ Tuubaa ñoo xam ne fas nañ yéene yu juunu yooyu képp ku koy askanal yoon wi te di tuddoo yoon wi diir bu gàtt danañ jug ci say mbir lijjanti ko ci anam goo xam ne nag du la gënal yow ma koy def ndax yoon wi kat dafa am borom ñi nga xam nag ne sëñ Tuubaa leen gënal lépp luñ am mooma seen lépp tey ëllëg mooma am na ci ñoo xam ne jóg nañu ñiy def loolu fu ñu mën a nekkati ci yoon wi dees na leen fa fekk dees na ko liggéeyanteeg ñoom
te bis bu ñu àggee ci ñoom danañ xam ne ñooñu jug nañu ñooy nag ñum doon deesu ko xamle waaye kuñ ak sa kaw da nga xam ñam doon dëgg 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 te ñooñee ñi ëpp ñu war a mën a yéex yoon wi lañ bokk ëllëgi si biir xëy duñ doon nit ab waay rek boo xam ne sañu ko ñi ko sañ la ñuy doon loolu dañ ciy jubluwaale yëgliwaale loolu ngir ñi nekk ñiy doxee doxin woowu ci biir yoon wi ñu bàyyi lañ nekk bañ a tilimal leer yoon wi ak murit sëñ Tuubaa ko war a doy ci lépp kenn ku mu war a sibooru ngir poñetum àdduna warta mën a am bu dee as gor la bu dee as gor la te ñun kin àndal moo gën a gore ñëpp ndax gore moo ko tax a doon dëgg-dëgg jaamu borom gore moo ko tax a doon dëgg-dëgg liggéeykatu Yonent sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fam ci àgg gën ci àkkawe ñëpp sàmm ngorom nga moo ko jaamuloo kooku bu dee suñu kilifa war nañ koo delloo njukkal ñu ne suñu digg ak moom sàmm sunu ngor ci topp ko nañ ko war a toppe sàmm sunu ngor ca doyloo ko biir ak biti àdduna ak alaxira te sëñ Tuubaa doy na sëkk te ku ko doyloo mu won ne doy na sëkk ci biir ak ci biti àdduna ak alaxira murit bu mën a doon boo xam ne war nga am jenn yitte ju lu sëñ Tuubaa war te mën a ne suñ yitte ci sëñ Tuubaa war a tàmbale ci loolu ndax sëñ bi dañoo mën a lépp te doy na ci sëkk lenn lu war a bëggal kenn war te mën a ne yitte yii ñu jox nitu àdduna yi sëñ Tuubaa ko moom fi nun moom lañ ko war a jox am murit war naa ruus di wax ci kenn mbaa di kër këri ci kenn koo xam ne du sëñ Tuubaa mbaa du ko kam war na ko ruus war na koo jomb ku ko def rek war nga sëñ Tuubaa nag boo ko yégee ak boo ko yëgut ndax la sëñ Tuubaa moom ci da nga ko jël jox ko keneen koo xam ne yelloowu ko yeeyoowu ko it kon loolu war sëñ Tuubaa lay tudd sëñ bi gën ñun tey gën ñu ëllëg amoon ku dul moom rek la ñu am nan ko doyloo nag te doy na sëkk ku doyloo sëñ Tuubaa rek danga la woon ne doy na sëkk ci lépp nag lu mën a doon am na ñoo xam ne faale wuñu alali nguur faale wuñu alali keneen soxluñu leen ni kenn te luñ bëgg sëñ Tuubaa defal na leen ko luñ bëgg rek sëñ Tuubaa defal leen ko kon murit bi sëñ bi ko dafa war a doyloo sëñ Tuubaa war naa rus war naa jomb ñaqam yi sax war naa jomb kenn di ko génne ku lu sëñ Tuubaa ñaqam yi rek war naa jomb kenn di ko génne ku lu sëñ Tuubaa waxuma nag muy jël li ëpp ci ay waxtoon di ko jëmee ci ñeneen ak ñeneen di ligganti mbir yoo xam ne yoonam waru caa ne xanaa sax ñooñu ñoo waroon yittewoo ay mbir moom di ko ligganti moom murit bi sëñ bi dafa doy sëkk biir ak biti nañ ko doyloo nañ sàmm sunu ngor suñu dëgg ak sëñ Tuubaa waaye topp kenn ngir poñetu àdduna ab murit war na koo ruus war na koo jomb poñetu àdduna mi nga xam ne sëñ Tuubaa sobe la ko jàppe woon sobe la ko sëñ Tuubaa jàppe woon war naa tax ñuy kër kenn mbaa di wax kenn wax ju ñaaw mbaa di ko yëkkati ngir jëmmi nekk àdduna yii war nañ ko ruus war nañ ko jomb ab murit day dëggu ca lam ne bu ko defoon nag am marit lay doon ku fitterul lay doon te bokkul ci murit gi lu la neex wax ku ne ku la neex wax toroxal ku la neex saaga ku la neex loolu bokkul ci murit gi te waa kër sëñ Tuubaa yi nag la ñu am nañ leen wormaal te fonk leen nañ leen wormaal te fonk leen ñoom rek la ñu am ndax seen maam la ñu am te ñoom la ñu fi bàyyil te nit ñi yebu nañ seen mbojj lool seen ñaw ko lam yi ni ko téyel waa kër sëñ Tuubaa yi koo xam ne kat maama tax nga yaakaar mucc ëllëg yomal xiyaam maama tax nga yaakaar texe ëllëg yomal xiyaam waaye du say jëfi bopp ndax yow bu dee say jëfi bopp rek tax nga tilim nga lool wóor na ni sa borom bu lijjanti say mbir musiba am kon boo dee yaakaar mucc ëllëg yaakaar texe sëñ Tuubaa tax kookee nag tax njabootam gi mënu fi bàyyi nañ leen fonk te warmaal leen te teral leen loolu la mu seq ak ñoom waaye suñ ñaw ko lam yi nañ leen ko téyel kon nag noo ngi fàttali di yee ndaw ñi taalibe yi ndaw ñi di leen yee leen fàttali la ma tàmbalee la sëñ bi wax wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra al xaqi aw axtaata
kii wax loolu defe naa waxaale wut ay saagaak ay yu ni mel kon nag nañ xam ne ab murit dafa am melokaan boo sol mbubb mu murite rek dangaa war a murite ci jikko dangaa war a murite ci jikko ndax murit gi ay jikko la waaye du ak tool képp du ak tool képp solo ko ku la gis xam ne yow mi murit nga baax na lool waaye fexe boo waxee mbaa nga jëf nga xam ne am murit nga moo ko gën kon nag noo ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp di jégluwaat ñëpp noo ko waxee rek kaddu yi saa yu mbokk taalibe bi ci laa ko jëmee ci laa koy fàttali kon sang si ku ci jot na xam ne moom taxu koo jóg sama mbokk taalibe bi yi ma seqal wax yu ni mel rek ñoo ko tax a jóg noo ngi jégluwaat ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor